سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. نمسي سنو وقتان بيغا خمنا موي تذكيرات رمضان اليومية، أي فاتلكو وانتي أي أتي يو خمنا نيجي جمتي weer bi ñu nekk di weer wu barkeel bii di suñu ñaareelu tomb ginnaaw tomb bu njëkk ba doon wax ci yéene nga xam ne mooy njëlbeenub mbir mi. ñaareel bi ci tegu mooy al imsaaku anil muftaraat, mooy fegu tiye bàyyi lépp loo xam ne rek mën na laa dogloo ci bëccëgub weeru koor. kon ñaareelu ponk bi nga xam ne mooy al imsaak mu ngi war a tàmbali ci bu fajar jotee, waxtu wa nga xam ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne waxtu wi mooy waxtu salaat nga xam ne ci lañu war a bàyyi lépp luy lekk ak naan. waxtu woowu lay tàmbale ba ci waxtu wi nga xam ne dëppoo nañ ci ne waxtu wi mooy waxtu dog. diggante boobu yépp al imsaak moo la ci war, te mooy lépp loo xam ne lekk la mbaa naan mbaa sëy nga bañ koo def. kon bunt bi ñuy jàng mooy liy wax ci loolu. lépp luy lekk ak naan ak sëy nga bañ koo def ci bëccëgu weeru koor. loolu di loo xam ne lu ñu xam la. lekk lu ñu xam, naan di lu ñu xam, sëyit di lu ñu xam, waaye nag lañ cay leeral mooy lépp loo xam ne daa taxaw taxawaayu ñett yooyu. lépp lu taxaw taxawaayu ñett yooyu ni ki lekk mbaa naan, lu taxawaayu lekk mbaa naan mooy lu mel ni tey ñu pikiir la pikiir boo xam ne bii mën naa wuutu lekk mbaa mu wuutu naan ci yow. su boobaa loolu day yàq sa koor. lépp loo xam ne buñ la ko pikiiree mbaa fuñ ko mën a def sa yaram, mbaa ñu jaarle ko ci sa bakkan, mbaa ñu jaarle ko ci sa nopp, mbaa ñu jam ko ci sa yaram, nga xam ne bu duggee rek mën na taxaw taxawaayub lekk mbaa mu taxaw taxawaayub naan. su boobaa loolu day yàq sa koor. waaye bu fekkee ne mënta taxaw taxawaayub lekk, mënta taxaw taxawaayub naan, su boobaa yàqul sa koor. niki noonu tamit sëy ci bëccëgub koor day yàqu koor. waaye lépp loo xam ne it day taxaw mbaa muy bunt boo xam ne mën na la àggale ci loolu nanga ko moytu. ndax su boobaa boo ko moytuwul rek bu la def loo la nga xam ne boo doon sëy mën na laa dal, te mooy sa mënu yu génn. su boobaa sa mënu yu bu génnee doonte du ci sëy, waaye sa koor dina ci yàqoo, ndax loolu day taxaw taxawaayub sëy. te buntu yooyu mooy juróom yi. bi ci njëkk mooy foon. waxuñ nag foonub loxo mbaa foonub jë mbaa foonub sa soxna ci nga foon ko ci lex ci di ko jaajëfal ci mbir. loolu taxul ñuy wax, waaye la tax ñuy wax mooy foon boo xam ne bi mën na la yóbbee ci nga ñàkk mën a téye sa bopp bam jural la mën yu génn ci yow. mbaa nga jonjoo ak moom, mbaa raay boo xam ne mën na la jural loolu, mbaa sax ngay xool mbir moo xam ne yow yaa ko sabab lu te xam nga ne xool ba fa muy mujjee ak yow mooy mën yu génn ci yow, mbaa lu mel ni ki xalaat. kon sëy day yàqu koor, waaye lépp lu mën a taxaw taxawaayam it day yàqu koor. niki niñ ko waxee ci lekk ak ci naan, lu mën a taxaw seen taxawaay wuutu ci nit ki rek loolu day yàq sa koor. waaye bu fekkee nag la ngay pikiiru mbaa la ngay jëfandikoo ci sa der ak yooyu rek la yem, loolu taxul ñuy wax.
bu fekkee ni it danga nekk ci lor boo xam ne bii laaj na nga jëfandikoo loolu bul ne mukk dama woor damay sàmm sama koor ba tax nga loru déedéet jëfandikool fajul boo noppee nga fay beneen bés ndax borom bi subhanahu wa ta'ala lay dalil ci wax jooju mooy borom bi moo nañu fal aana bashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxayti al aswad min alfajr summa atimu siyaama ila layl guddi gi dagan na ngeen jonjoo ak seeni soxna may nañ leen ko kon mooy ne bëccëg bi daganul lekk leen naan leen ba keroog ngeen di ràññee leerub bëccëg bi ak lëndamub guddi gi su leeru bëccëg bi ñëwee bàyyi leen lekk bàyyi leen naan ba keroog guddi gi di dugg si niki noonu ci sunna it ñëw na ci xadis ne fa muy waxee yatruku taamuhu wa sharaabuhu wa shahwatuhu min ajli bi borom bi di tagg jaamam bi nga xam ne day bàyyi lekk bàyyi naan waaye bàyyi bànneexam ngir jëmmam ji subhaanahu wa taala kon nag lépp lu taxawaayub ñett yooyu di lekk ak naan ak bànneex yooyu bu la mën a jural mën yu yoog yi ñu mel yooyu moytu ko ci bëccëgu weeru koor bu fekkee na nag lu taxawaayub naan wala jëmmub naan ci boppam wala lekk ci boppam bam lay dal la tax mu dal la mooy njuumte nga juum lekk mbaa nga juum naan bu fekkee ne ci ngir gi ñu nekk muy ngiru Malik moom dalaa fayloo daf la fayloo bu fekkee ne yow danga tënku ci ngir gi gestuwoo fenn moom ngiru Malik danaan la boo juumee lekk mbaa nga juum naan na nga fay waaye nag bàkkaar du la topp ndax njuumte yàlla nee na du topp kenn ci njuumte nee nañ doo ci am bàkkaar waaye na nga fay bés boobu ndax yàlla dafa wax ne ayyaaman maadudaat ay fan yu néew la kon boo fayee sa bés boobu fan yeñ bëggoon na nga am ci weeru koor boo fayul bés boobu sa bés dina manqué bàkkaar du am waaye àtte bi day des bu fekkee ne nag fay nga ko su boobaa sa liimu bés dina mat niki noonu kon yooyu mooy lu jëm ci wàllu lekk ak naan bu fekkee nag ci yeneen ngir yi moom ci ngiru Malik da ngay fay waaye bu fekkee ci yeneen ngir yi moom Hanafi yeeg Shafi'i yeeg Hanbali yëpp ñoom nangu nañ ne boo juumee lekk ñoom tënku nañ ci xadis bi ne man akala aw sharaba nasiyan falyatim sawmuhu fa innama at'amahu Allah wa saqa yàlla ku juum lekk mbaa nga naan yàlla mooy ki la lexal moo la lexal moo la nandal kon fay waru la ci waaye nag ñoom tettaloo nañ ci xadis bi nga xam ne ñëw na teg ci ne wala qadaa alayhi ni ka sunanu daaral qutni indee wala qadaa alayhi fay waru ko waaye nag ci maliki ñoom dañoo yem rek ci fa innama at'amahu llah wa saqaahu waaye teguñ ci wala qadaa alayhi comme noppi na ci yonent bi noppi na ci wala qadaa alayhi waxul day fay wala du fay ñoom dañ ne yow da ngay fay bés boobu nga xam ne juum nga lekk ci kon ku tënku ci xadis bi rek mbaa ci ngir yooyu boo juumee lekk mbaa nga naan doo fay waaye nag bu dee ci ngiru Malik moom fay bés boobu dalay war bu fekkee it niki noonu loolu moo jëm ci wàllub lekk ak wàllub naan bu fekkee na nag ci wàllub bànneex lu taxawaayu bànneex ba nga xam ne sa mëni yu mën na cee génn niñ ko waxee buntu yi la si jëme yépp nang ko moytu bu fekkee moytu nga ko nag tëdd ci bëccëgub weeru koor gént dal la bi nga géntee mëni yu dal di génn ci yow doonte ba ngay nalaw bànneex topp na la yëg nga bànneex ba mëni yu génn ci yow boo yeewoo timit te loolu am ci bëccëgu weeru koor ba léegi toppewuñ la ci dara da ngay sangu julli waaye sa koor yàquwul te bés boobu it moom doo ko fay li dalil ci loolu mooy ne
li yonent bi wax ne rufi al qalamu an salaasa bokk na ci yooyu ne teggi nañ bindukaay bi ci ñett te ñooñu bokk na ci ñoom an-naa'im hatta yastayqiz ki nga xam ne day nelaw ba keroog muy yeewu moom it toppuñ ko ci dara niki noonu it bu fekkee ne la génnee sa maniyu feebar la donte feebar la boo xam ne daf laa dal du loo xool du loo sàkku boo toogee ba mu yàgg rek mu génn su boobaa it toppuñ la dara yàqul sa koor da ngay wéyal sa koor bu fekkee ne lu mel ni ñu teg la ci lu tàng wala ñu dóor la dóorin boo xam ne tax na sa maniyu génn wala ab jaan wala am lu la matt bi foor ba jural la maniyu bi génn yooyu noonu yëpp dara yàqu ci sa koor da ngay sangu rek dal di wéyal continuer sa koor waaye sa koor yàquwul kon bu fekkee ne ci wàllu wii la liy génn ci say génnee ci yow ci wàllu wii ñu ko waxee moom su boobaa dara du la ci topp ni nga xamee ne noonu la ko boroom xam-xam yi indee kon daal bu jëmee ci wàllu lekk ak wàllu naan ak wàllu sëy lépp lu taxaw seen taxawaay moytu ko ndax boo ko defee rek su boobaa sa koor day yàqu lu dul ci anam yi nga xam ne leeral nañ ko te mooy lekk mbaa naan te tayoo ko mbaa maniyu bi génn ci yow fekk muy nalaw wala fekk muy feebar wala fekk am natt bu la dal bu metti ba loolu am ci ba léegi it ci wàllu lekk ak naan bu fekkee ne am na lu dugg ci sa put te sàkkuwoo ko lu mel ni ki weñ bu naaw rek dal di dugg sama gémmiñ dal di jàll ci sa put wàcc loolu it du yàq sa koor ni ki poussière bu jugoon nga xam ne du loo sabablu nga yëg na nokki nga ko ba mu dugg loolu it du yàq sa koor ni ki nga xamee ne tëflit bi dugg ak a génn sa biir gémmiñ du yàq sa koor lu dul nag yow nga dajale ko ba mu bëri nga jublu cee naan ngir sa put tooy su boobaa loolu day yàq sa koor ni ki noonu tamit riqaax li nga xam ne day mel ni genre ñandaxit ci biir di yéeg ak a wàcc te léegi-léegi soo sojee mu sonal la loolu di dugg ak a génn tamit taxul mu yàq sa koor lu dul ne daa génn ba ci biti nga tey ko dugalaat ko waaye bu fekkee ne lii dem ak a ñëw loolu ci yow la bokk di ñëw sa gémmañ ak di wàcc loolu taxul ñuy wax bokkul ci li nga xam ne day yàq koor ni ki noonu ci wàllu lekk ak naan ba léegi fekkee ne yi taq sa bëñ léegi contrôlé woo ko tayoo ko mu dal di delluwaat duggaat ci biir loolu it bokkul ci yi nga xam ne day yàq sa koor kon daal ci tënk si ñaareelu tomb bi te mooy al imsaak anil muftaraat lépp loo xam ne mën na taxaw taxawaayub lekk mën na taxaw taxawaayub naan mbaa mu sabab mani yu génn ci yow ci sa sago ci sa tayeef ci sa yeewu su boobaa na nga xam ne yooyu yëpp day yàq sa koor wallahu aalam